la ko déggee soo demee dem ba ndeysaan ñu ñoo tuddee borom xam-xam yépp moo xam ci wàllu tubaab la wala wàllu naar la wala wàllu nit ku ñuul la ngay dajeeg ñoom ci réew ak réew ko ci waxtaanal ba àggal yëg lu mu nekkee sa njaboot waaw di yëg lu mu nekkee sa njaboot ngir sa xam-xamu kilifa waaw ndax dama nag ku am xam-xam lool ci tubaab yi yàlla dafa dogal mu xaritoo ak sama benn wëllëre Ndakaaru yàlla dogal aw ma fa xarit bu am alal aw ma fa xarit bu am kër gu rafet ña fay sama xarit ñu yàlla xañ àdduna lañu waaw waaye rek la ma booleeg ñoom man sax xaw ma ko moom xam-xam lool te am dara ni dafa def si vacances am ci Sénégal comme ku bëgg géej la day dem ci géej ga ba ñu wax ko ni ko foofu ngay nekk kër ga ca sës am na sëriñ bu fa nekk di fa nekkandoog benn nappkat daal di mer nag ñëw ci nappkat bi ni ko dina am na sëriñ bu lay exploité di fi ñëw te yow amuloo dara di fi ñëw wax ba na xolam tànge ba veree rek waxu ko dara yàllaa te jëlli sa ca yoor mu teer seeti di ko waar fi mu ko waaree rek ma agsi dal di ma koy présenté ñu nga kii sama wëllëre tubaab la ma nuyoon teeg moom mu ne ko kii Cheikh Tidiane la mu xool ma nit ni ko Cheikh Tidiane ban ci lu marab ma ne ko waaw mu ne ko non ko du moom parce que te marabu bi fii ñëw laa wax mu ne ko moom la waaw maa ngi sol yëre yi ma sangoo ci géej gi comme moom waaw li ma xool ba mujj mu ñoo toog ñu toog di waxtaan ba jant so ci ëllëg si mu xëy si nuy waxtaan ba jant so ba ñaari fan ba ko ñetteel mu ñëw ci suba ñuy waxtaan ba jant mu ni ma dama bëgg li ma fi desi nga may ma ñu di ko waxtaanee nii ma ni ko baax na ba mu di weeru yàlla ñu taxaw ca booru géej gi jant baa ngi bëgg wàcc di xonq si na ñu di ci waxtaan maag moom mu ni ma yàlla dal mu yéeme ani ka lu tax mu ni ma yow yaa ngi ñuul man ma weex nga di jullit nga di catholique ma dëkk tugal nga dëkk Sénégal ci weer yàlla fexem tey nu bokk ndey ak baay man weexatuma yow ñuulatul waaw mu ni ma àggoon naa ci sip yonent bi ngir yaakaar ni du yonent jëppi jullit yi ngir yaakaar ni amuñu diine ba tey nangu naa ni taarixu tooñ nanu histoire tooñ nanu ndax suñu toojul woon dafa bàyyi l'islam dugg Europe ndax xelu Europe ci tëral bu àndoon ak ruuxu l'islam kon adduna bi nii mu mel mu gën fi
waaw te léegi ñu ngi bokk benn kóllëre lettre bu ma bind góorgóorlu na ba jàng arab dafa bind arab ni ma ko bind ngir yàlla ak sama wëlla rek moom waaw lettre bu ma bind allahu akbar lay def ca kaw waaw benn werante nekk waaw te mu mujj di ma wax ni ma baat bu yàlla jekkal comme allahu akbar amul ci àdduna waaw mu ne ma duma xëy suba mukk te du danaa jublu penku wax ko nuyoo ko képp kuy doomu lislaam ci àdduna bi waaw àdduna ci wax ma ni li ma jëkk ñaan sama njaboot moo di su ma génnee àdduna ñu suul si ma Sénégal waaw ndax ma mottali ko suma wëllëre ak yow waaw pour wax la ni am sa kilifa la ca tane mooy nga profité te la ko yàlla xam loo waaw nun loolu am la nu gërëme Cheikh al Khalifa itam ndimbal foofu rek la man yem ndimbal foofu rek la man yem tabarkalla tabarkalla ba tax na jaaraama Seex Ahmed Tijaan